Thiaroye yëpp topp ci ginnaawam kon nga xam ni Thiaroye am na yaakaar ci moom loolu nag moom indi tey ji ci làmb ji. waaw jël na avance moom Boy Jaxaw waaw Dakar lay amee Assane Ndiaye. xam naa ko xamul lamb rek. xamul lamb ñu soog a seetaan. ok seetaan naa ko. seetaan moo ko dafa wex wala dafa lewet. waaw mbër la champion la ndaanaan la. waaw. ndax moo tax ma jël ko daal. moo tax ma jël ko ban date la ko doon wax. le 11 février. waaw le 11 février. waaw dina neex trop. yaa ngi njëkk Baye Mandione balaa Baye Mandione bëre ba ma Saalum yaay bëre ba. incha allah maa ngi koy ñaanal ndam moom tamit sama mag bu baax la. yaa ngi ubbil yoon bi. amiin amiin. yaa ngi xàll yoon bi. loolu laay def incha allah. Baye Mandione ñëw bonne chance. ok gërëm mais lu tax Boy Niang doon France lan la lu xew lu muy ragal Sénégal. non amul lu muy ragal. waaw. c'est que làmb dafa laaj préparation. waaw. bu fekkee ne am na préparation mystique am na préparation aussi physique waaw kon nag yooyu il faut du ñàkk waaw mais li am solo mooy Boy Niang saa yu dugg si làmb day indi état boo xam ne kenn du ko jëpp loolu rek moo tax lii ñuy def yëpp ñu da koy def boo amee sa physique bu doy léegi luñ la ñaanal mu mën a nangu. xanaa parewul woon physiquement moo tax mu dem tool yi ñeex. non pare na bu yàgg. léegi dafa dem tool yi ñeex. mais loolu mënul ñàkk parce que mbër mi muy bëreel sax actuellement mi ngi entraîné. kon ay nouvelle am. non bañ am ay nouvelle. yan nouvelle la am Balla Gaye. non nouvelle boobu mi ngi entraîné rek. loolu laa am ci moom. parce que xam naa ni négligé wul combat bi. combat la boo xam ne ñu ngi ciy woo nit ñëpp tous les Pikinois ak waa Guédiawaye ñu ñëw ci fair play remplir stade bi ñaari mbër yi def spectacle. parce que man damay faral di wax ni bëgguma kii di wax naan dama lay rey wala dama lay def nangam dama bëgg ñu def spectacle boo xam ni day neex amateurs yi parce que loolu moo neex amateurs yi. ñëwuñu fi pour di reyante ñëwuñu fi pour di tour ay deret mais pour def spectacle boo xam ne day neex tous les amateurs de la lutte. troisième face à face le 11 décembre xanaa Boy Niang dina ñëw avant boobu. ah non loolu moom xam nga Boy Niang du tardé yooyu moom du ko tardé loolu moom du ko tardé de toute façon immanquablement il sera présent et puis li ma wax rek mooy ñun liñ ci bëgg mooy spectacle loolu la Sénégalais yi bëgg loolu la waa diaspora bi bëgg loolu la ñëpp bëgg. mais ñëpp a ngi wax Boy Niang mooy war a diriger combat bi mais may laaj est-ce que Boy Niang dina jël responsabilité ci combat bi. non dama ni. waaw. lamb moom du caageenu kii mooy diriger wala kii kuy gagné la ñuy wax te loolu moom moo ci am solo jour boobu Boy Niang yàlla may ko ndam ci kaw Balla Gaye mais maay diriger 2 minutes laay def ak 5 minutes laay def loolu yëpp amul solo li am solo mooy la victoire la victoire te en toute chose il faut compter la fin. ñu daal victoire la intéressé. rek kese. 2 minutes intéressé wu la. dara intéressé wu 5 minutes intéressé wu la. victoire rek. victoire par décision sax bëgg nga. victoire rek. victoire rek. waaw. victoire boobu fan la lay yóbbu ak lu la jaral. mais dama ne daan Balla Gaye moo gën nekk roi des arènes. yaa ngi ko wax. loolu la. loolu la. waaw loolu la. kon jour boobu le 1er janvier boo daanee yaay nekk roi des arènes. non même bu ma nekk roi des arènes xam naa ne man moo ma dàqal roi des arènes waaw. léegi bu boobaa xanaa titre da koy def xëccoo jël Modou Lo. ah. xanaa bu boobaa da ngay def xëccoo titre bi ak Modou Lo. non titre bi Ama Baldé moo koy am. moo koy am. waaw. ndeysaan. loo xam ban Bourkhane. war naa laaj yow. jërëjëf. yal na la yàlla may. amiin yaa rabbi amiin. lépp looy wóote yal na la ko yàlla may. amiin amiin yow yow grand bu baax. jërëjëf. jox na ma respect jox na ma cër. merci. mais yi nga yor yëpp jox nañu cër grand bi. jërëjëf. kii mooy doyen làmb ji ñu ngi naan kii rek lañ ci def. waaw dafa fekkee ñoom ci ñu jëmbaat. tey bu demee ba yor groupe bi nga xam ne le grand instant maintenant le grand instant. ndeysaan. champion